sa problème papa lan la. waaye dama violé mu gën a si ëmb. lan moo la violé sa papa. waaw. est-ce que mën nga ñëwaat ci naka la demee. fii moom dëkk ba la rek. sama yaay mu fi nekk fa xale yi. man fii laa liggéey Dakar. ma woo mu ne naa ñëw. pour jàppale ko si xale yi ba mu dem si benn xew ñëw. xew bi nag 3 jours la fa am. après si laa demee foofu noonu ci dëkk ba. ok sa papa ak sa yaay ñoo dëkkoon. ñoo dëkkoon. ok léegi kon ñun. ñoo dëkk léegi après jour bu njëkk bi foofu maa ngi fa àgg ay 19 heures bi mu ne fekk naa sama yaay def ay 19 heures laa fa yegg après si guddi gi nag la loolu am. xaaral yow xale yi nga tëddaloon wala da ngaa tëdd sa néegu bopp. sama néegu bopp laa tëddaloon parce que foofu am na ay néeg ma tëdd si beneen néeg bi sama néegu bopp man kese xale yi tamit ñoom tëdd sama néegu yaay. moom moo tëddoon xale yi kon. léegi moom néegam la tëddoon. ok sa papa dafa am foofu néeg. waaw am na foofu néeg. ok kooku moom sa papa bi la jur la wala sa papa yi jiitle la. moo ma jur. ah moom moo la jur. moo ma jur parce que man maay taawam. ok léegi kon ñun. man maay taawam léegi après man maa ngi tëdd sama néeg ñoom ñu tëdd foofu. man dama gaaw tëdd maa ngi woon sama téléphone foofu laa nekk si téléphone bi ba ay 2 heures du matin après si lañ ñëw boobu tëjuma buntu bi sax dama ko delloo noonu parce que dëkk yi dañ taamu tëj buntu te ñoom buntu véranda bi la ñuy tëj ma bàyyi noonu buntu bi dama ko delloo bàyyi ko noonu tëdd foofu après si lañ ñëwee si néeg bi daa may laaj ndax naa tëdd mën a ko déedéet si laa dugg tëj buntu bi après daal di fay lampe bi ma laaj ko ba xam lan la ma laaj ko jour dama def daal parce que damay dóor wala comprendre ma woon après nag si la ma wax ay affaire de sumeeku yooyu noonu loolu mooy problème. daf la ne sumeeku. waaw après yow nga sumeeku. après parce que moom mosuma ko ñemee dafa mos a yóbbu sama fit. parce que dëkkulee. parce que dëkkul loolu moo tax ñoo dëkkul sax bu yàgg waaye tout le temps mosul ubbi kanamam si man daal mosuma ko ñemee. loolu yëpp mosuma ko ñemee daal loolu moo gën a yokk affaire bi am parce que xaw ma woon nu may réagir parce que ñemee ma ko woon daal loolu problème bi mosul toog di waxtaan ak man wala loolu moo tax. d'accord benn yoon boobu noonu guddi boobu noonu rek la yegg sa kaw. guddi boobu noonu ak ba ci suba si ci ba ma xëyee noonu naa fanaan ba ma xëyee noonu ci suba si maa dem maa sa ñëw togg après si guddi gi xëy bi mu ñëwaat dem sa si guddi gi sax ma woon sama benn xarit pour mu ñëw foofu fanaan ak man léegi sama xarit bi mu ñëwee ba guddi jotee ba ñu tëdd la ko wax dama nga ñibbi ma ne ko kii dafay tëdd pour wettali ma dama ne rek génn ñibbi ne génn sama kër sama xarit bi daa dem ñibbi man ma doon tëdd si xale yi foofu noonu pour loolu bañ a amaat ma tëdd xale yi ba benn heure bi mu dugg si néeg bi woowaat ma bañ woowaat ma foofu noonu mu dóor ma yóbbu ma si néeg bi après defaat ma même chose. d'accord léegi yow maanaam ñaari yoon yëpp yow amoo xelu sax woo sa yaay pour expliquer ko situation bi. parce que sama yaay mënu ma ko woo di ko expliquer parce que sama yaay bëgguma mu xam. lu tax bëggoo sa yaay mu xam. sama yaay bu xamee mën na si faatu sama yaay mën na la am si doom ak sama rakk yooyu loolu man may taawam bëgguma di ko wax yéen yi pour mu koy xam wala ma yaakaar ni man dañuy def yéen yi wala leen parce que sama yaay bëgguma mu xam lu ma nekk lu jàmm. man damay toog sax di ma wax man su ma tëddee du ma nelaw. d'accord léegi yow ñaata jours nga def foofu noonu ci dëkkam 3 jours. 3 jours laa fa def. 3 jours yëpp guddi gu nekk mi ngi doon tëdd ak yow. 2 jours yi la tëdd ak man beneen jour bi sama yaay ñëw si guddi gi bi ma xëyee laa ñibbi si waaye waxuma ko si dara. da nga xëy rek gàddu say bagages ñëw. sama yaay bi mu ñëwee après daal na ko damay dem mun na ma toogal yéen daal mun na ko damay dem parce que damaa yor liggéey jàmm après si laa ñëw ci sama liggéey. d'accord sa papa tëdd na ak yow première fois nga xëy suba dem marché ñëw toggañ. dama xëy suba dama marché parce que dugub bi yooyu yëpp mi ngi woon ci kër gi dama xëy suba toog foofu ba benn heure bi ma doog a taal lan moo war a taal sax moom wax ne ma xanaa dama wax sama naq bi bu mu toog mooy ko topp si man ma ne ma yow yaay toog si saa jum rek boo ko dem taal après toog foofu ñu añ am pare añ bi teg ko foofu dem delluwaat si biir tudd. yow ñaataat nga. man 2003 la. 2003 nga judd. xanaa sa papa bu mu lay violé boobu fekk na nekkoo jànq. boobu fekk na ma nekk jànq parce que mosuma am jëkkër xaw ma benn góor sama sekk góor dara. léegi sa papa bi mu tëddee ak yow ba pare bi nga xëyee da ngaa dem defi say activité amul dara lu lay naq lu la metti. sama xëy soobu parce que noonu laa mën a def parce que dama nekk sama ay rakk parce que nekk ay nit si koñ bi te kër ga ko tout le temps nit ñi dañ fay ñëw moo tax mënuma def benn effort wala mënuma def dara loo xam si ni nga xam ne man mooy loolu am na damay métti wala leen mais bi ma ñëwee dellu si sama liggéey ci la xamaluma dara parce que laaj nañu fan yooyu lan moo ne si yow moo leen dara dama xaw a feebar nii rek te ma ngay soo xaar di liggéey sama liggéey noonu ndànk-ndànk affaire di ma feebar muy liggéey sama liggéey di tëdd ko jóg
d'accord léegi ginnaaw bi loolu bi nga ñibbisee ñaata fan nga defaat après nga dégg ne sa pap gaañu na. te ma ñëwee toog naa fi 10 jours laa toog maa ngi doon déggante sama ay téléphone nag parce que nu muy déggante moom sax ay 2 jours moom di ma woo parce que daal su ma woo du ma xam dama nekk si jàmm après c'est à toog ba benn guddi ma tëdd ba ay 1 heure 2 heures yooyu sama téléphone sonné ñu woo ma sama benn rakk yaay ma woo doom moomu parce que papa dafa accident waaye waxuma dafa gaañ loolu rek la ma wax après man ma tëddaat waaye suba wax ko mais li ma nekk damay génn li ma dem dëkk ba parce que sama papa dafa accident ñu après sama ñëw ba si yoon bi ci laa liggéey dafa sama yaay man ma dafa gaañ après ci laa continué si dëj bi bañ dëj ba am 4 jours 3 jours yooyu parce que dëj bi yëpp li ma fi nekk man affaire yi dem ba yooyu yëpp gaañu bi dëj bi du ñu ñuy jooy bañ jooy parce que li ma def ba pare moom gaañu man loolu laa ciy jooy parce que maa ngi xalaat lu ni mën na ma see dal parce que li ma si doon xalaat nag moom si dal muy ëmb bi. instant bi nii da ngaa ëmb. waaw instant bii bi ma ñëwee da continué sama liggéey si laa toog gis sama yaram moo xam ne man mooy loolu si laa dem pharmacie jënd benn test def ko affaire bi def benn train bu rouge bi ci des def na benn train waaye train bi dafa fuulu ak rouge bu baax a baax waaye def na train daal bu xaw rouge après si laa ko jël envoyé sama benn mag moom seen papa yi boo ko yaay waaye moom médecin la ma laaj ko mu ne lii de ëmb lay signifié waaye bu nekkee ëmb mu ndaw la nii lay def bu nekkee nag ëmb bi dafa xaw a dëgg tuuti day def ñaari traits rouge yu mag loolu la ma wax ma bàyyi noonu après ma demaat hôpital ba xool ñu ne ma da nga ëmb parce que affaire bi am na 1 mois depuis boobaa léegi nag moom am na 1 mois 15 jours yooyu mu lay toll affaire bi amagul 2 mois. léegi yow sa mag boobu noonu médecin bi nga envoyé woon affaire bi moom waxaatoo ko dara. parce que bëgguma ko xam sax dama ne ko sama benn xarit la. te dama ne ko sama benn xarit moom ma xool loolu yi pour nga xoolal ko ba xam fay nan la demee moom ëmb la wala du ëmb. d'accord léegi loo bëgg. man lan laa bëgg ku ma dimbale ma dindi ëmb bi parce que aw ma kenn ku ma jàppale aw ma mag aw ma dara. lan moo tax bëggoo garder ëmb bi lu tax nga bëgg ko dindi. salaamaaleykum dal leen ci am sur confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation bu xaw a sensible benn soxna di dund soxna si nag malheureusement papam moo ko doon tëddee ko mu jële si ëmb loolu nag teg ko si situation bu méttee métti ba xamul fu mu koy mën a jooyee lépp ngay commencé bés bu yaayam amee xew daal di koy woo nekk na ñëw dimbali ko soxna si nag moom jamono jooju noonu Dakar la nekkoon moom 2003 la xale bu ndaw Dakar nag dafa doon liggéey di jàppale ay waajuram lu mu am da koy yóbbu seen kër ab bés nag yaay ji daal di koy woo ne ko dafa am xew boo xamante ne dafa nekk 3 fan ci kër gi te kër gi dafa bëri ay xale da koy yónnee pour mu ñëw ñibbisi pour lijjanti lu nekk ci kër gi daanaka xale bu jigéen bi moom mooy taaw waaye bés bu mu ñëwee ci kër gi nag premier jour bi ci la ko papam daal di koy forcer daal di koy tëddee loolu nag plongé ko ci benn angoisse boo xamante ne kenn xamul fu mu toll mu yaakaar ne mbir mi jeex na ci ëllëg ci papa ji daal di koy tëddeewaat mbir mi nag nekk benn enfer ci moom noonu la ko def ba xale bu jigéen ba mu ñibbisee Dakar ci la yëg ne dafa ëmb jamono ji nag instant yi dafa jaaxle papa ji biiral na ko te dafa bëgg a yàq biir bi xamul nu muy def nag parce que gàccee bu mu nekkee jamono ji xamul nan lay def bëggul yaayam yëg ko bëgg na daal gérer affaire yi ci sutura mbir mi nag metti na loolu amaana am na ñoo xamante ne dañ koy conseiller pour mu dem police daal di porter plainte papa ji lu dul loolu mu jéem a gisante koo xamante ne mën na koo dimbali ci suuf mbir mi daal moo ngi noonu daal ñu ngi leen di laaj seen xalaat bu leen fàttee abonné wu sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur confidence